asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waa groupe bi qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan ñu ngi leen di nuyu baax di leen zaare leen baal xaq te sàkk seen ngeen baal ñu xaq di jégalu si gëj a dugg bi xam naa jàppoon numéro Cheikh Mohamed Lamine Touré bi dégg ko mi wax yenn si ay wax jëmale ko si chia rawafida. Cheikh Lamine ginnaaw bi ma leen di yet leen ziare bëgg naa benn affaire nga bàyyi xel bu baax a baax. bari na loolu lu lay dégg nga di ko wax di ko takkaar mu mel ni yow da nga xàmmewul lan mooy pas-pasu al imamiya ak loo xamante ni am mbind la bu jógee ci seeni borom xam-xam. dafay am solo ngay teqale lan mooy aqida ak lu dul aqida. wax yi ngay wax bari na loolu loo koy baantu lu jëm si wàll Abu Bakr ak Omar wala benn saxaaba bu man di doon ni chia dafa gëm ni ñoom amuñu nasiba si diine képp ku leen gëm yéefar nga bu ko defee kon ñoom rek ñuy jullit ñu des ñëpp dañu nekk ay yéefar te suñu mag ñi dañuy nekk ay yéefar. loolu xataa la boo xamante ni toujours dañ koy takraar du wut ni benn téere aqida boo xamante ni aqaidul imamiya la nga yër si biir fekk fa ñu bind ni Abubakar la ko mar ay yéefar la képp leen gëm ay yéefar la doo ko fekk si aqida chia te toujours booy wax da ngay wax ni loolu dafa bokk si aqida chia ñoomte la boo xamante ni da nga siy bàyyi xel bu baax a baax a baax doo ko fekk si benn téere aqida chia doo ko fa fekk. alors que nag yooyu noonu il faut que nga di si bàyyi xel naam boo demee si seeni téere da nga fay fekk wax yu mel noonu comme ni si mel ne ay bihaarul anwaar fekk nga fa wax yu mel noonu wante loo xamante ni dañu koy bind mu nekk xadis wala mu dugg si cadre tafsir wala mu duggoon si cadre niqash wala bépp xadiya bu mën di doon lu dul xadiya aqida mu ne si diise nit ki lii nii dafa nekk li nga xamante moom moo di fas-fasal. loolu njuumte la boo xamante ni dafay bàyyi ko si yow. na nga bàyyi xel ni say bind nañ ay kutubul aqaid yoo xamante ni moom lañu tatbiq si école yi madaris yi moom lañu tatbiq si xawzaat yi moom lañu tatbiqit fu ne mu nekk seen pas-pas yu dul jeex te seen aqida imma mu nekk loo xamante ni lu ñu tubbale si alquran mu nekk tas nas sarix wala lu ñu tubbee si sunna xadisun saxiixun wala loo xamante ni dañ koy royee si aima yi salaamullahi alayhim te du alquran du sunna du benn imam bu musa taxaw wax si sa làmmañ ni Abubakar ak Omar wala benn saxaaba yéefar la na ngeen gëm loolu ku ko gëmul yéefar nga déedéet du benn imam bu ko jàngale wala bu ko musa wax amul te doo ko musa gis si benn téere aqida chia du musa am. ñun suñu aqida ñoom ñoo ñu koy jàngal si ñoom lañ koy jëlee bu ko defee kon yooyu ngay wax leen naa dafa nekk aqida chia dafay nekk njumte yoo xamante ni tey jii dafay génne ko si yow. boo demee suñu aima yi li ñu wax saxaaba yi dégg nañu ko boo demee si Ali ibn Abi Talib comme exemple si Nahjul Balaaga benn xutba bu mu defoon di doon wax si amirul mu'minin Ali ibn kii Omar ibn Khattab ba si doon wax bu ma jumu naan lillahi balaadu wala balaau fulaanun fa laqad qawwama al awada wa daawa al amada wa aqaama sunna yaakaar naa nu la tëggee xutba ba wa xallafa al fitna zahaba naqiya sawb qalil al ghaybi asaaba xayraha wa sabaqa sharraha. ñu bëri si borom xam-xam yi nii loolu lim si namm mooy Omar ibn Khattab ak yeneen yoo xamante ni ñu ko doon wax si Abu Bakr. soo demee si Zeynul Abidin salaamullahi alayhi def na ay munajat wala ay ñaan yoo xamante ni def doon boole ashaabu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te ñun si ñoo la ñuy jëlee aqida kon nekkul ni loo xamante ni da ngay ñëw rek gis leen si am mbind rek añjeen nga gis leen si am mbind rek ñëw ni lii nii moom la si gëm nangam sàngam déedéet du wut ni loo fekk si téere bi bind ko rek loolu aqida la bu doon loolu da ko njuri ñëpp ay yéefar lañu parce que kuréel boo dem nga xëcc seeni téere xool ko di nga fa fekk loo xamante ni bu nekkoon aqida nit ki musiba naarullahi dal
li nga xamante ni nag dafa nekk xadis li ngay wax loolu comme naan Abubakar nag Omar amuñu nasiba si diina ji képp ku gëm yéefar nga wala nangam sàngam isaar ahadis yooyu noonu boo demee si kutubu chia yi da nga ko fay fekk ku mën Bihaarul Anwaar dafay nekk wala si yeneen kutub yi mais loolu li muy dikki si ahadisu chia yi noonu la dikki si ahadis sunna te yéen am na ngeen ay ahadis yoo xamante ni wax ngeen fa si ay saxaaba yoo xamante ni musiba naarullahi la mais ahadis yooyu ndax dafay nekk lu wér wala wéru wala ndax bu wéree ba pare dafay nekk aqida si ahlu sunna wala il faut nga teqale diggante aqida ak loo xamante am bind la rek mën sànni borom Bihaar al Anwaar li si imaamul Xumayni wax boo demee kashful asrar bi imaamul Xumayni leeralal na fa mawqifu Bihaar al Anwaar mooy lan imaamul Xumayni dafa wax mu ne Bihaar al Anwaar jur xuroo jur dugg fi génn fii la fa nekk si ay ahadis yi nga xamante ni wérul wala la fa nekk si ahadis borom bi muy bind téere ba dafa ñëw tudde ko Bihaar al Anwaar ni téere bi géej la rek géej nag lu ne ngi si biir boo xuusee ba si biir di nga fa fekk lu lay jariñ mais boo xuusee ba si biir di nga fa fekk lu lay gaañ di nga fa fekk lu lay lor mooy téere bi di nga fa génne wurus di nga fa génne or di nga fa génne lu ne mais di nga fa génne tamit di nga fa fekk ay mbir yoo xamante ni musiba naarullaahi la mën la saa lekk mooy téere bi boo demee ba si biir di nga fa fekk loo xamante ni lu wér la lu baax la lu neex ak gëm leen ko di ngeen fa fekk tamit loo xamante ay musiba la ay téere la yoo xam ay ahadis la yoo xamante ni wéru teg leen ko fële loolu mooy Bihaarul Anwaar borom téere bi bu baax mu ne lépp loo xamante ni dégg naa ko ñu ni mu jugee si aima yi rek pisine naa ko andi sama téere bi dugal ko moo xam wér na moo xam wérul moo tax téere bi nekk ngandam maami téere yoo xamante ni bépp façon wax bu nekk si biir moom nag borom téere bu ñu koy bind dañuy lépp loo xamante ni dégg na ko rek ñu ni rek comme exemple imaam rek mos naa wax nangam mu jël andi su paree nag yéen dem xool ba am ndax loolu wér na wala wéru la si nekk ci ahadis yoo xamante ni nasabala nañ ko ay may dara wéru si ay may waxuñu ko ñaata si ay ahadis insha ñu jàng ko xam loolu zaar ahadis yooyu noonu du aqida Mohamed Lamine Touré na nga bàyyi xel bu baax si nga du aqida du pas-pasu chia mënoo maa wax benn téere aqida bu ñu bind loolu noonu il faut que ngay ràññee lu jëm si aqida ak lu jëm si wàllu kutubu tafasir wala jëm si wàllu kutubu ahadis daan naa ko fi daan wax ma ne li téere ahadis yi bind ak li téere tafasir yi bind wala tawaarix yi ku si bëgg sukkandiku ni dafay nekk aqida bu boobaa jullit ñi nga rey jullit ñëpp boo demee si kutubu tafasir yi peut-être nga fekk fa wax boo xam te ne waxal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wóor na la loolu wérul mais du nekk aqida loolu tamit il faut que nga bàyyi si xel. amaa fikra bi nga bëgg a jël boo ñëwee fekk benn xadis boo xamante ni exemple chia dafa génn seen téere yi nga def mu xooran ni nangam chia yi wax nañ si lii képp ko gëmul yéefar nga kon ahlu sunna ñu ñëpp ay yéefar lañu suñ sëriñ ñi ñëpp ay yéefar di nga wax yi wax jaxase la il faut que ngeen bàyyi zaaru tëggin yooyu noonu ngeen di wax kooku ngay défendre boobu noonu mi saas boobu noonu ngay wax def na benn débat bu ma jumul moom ak Cherif si Walfadjri bi mu defee débat bi ba si biir génn na fa benn wax boo xamante ni waxal na ko imaamul Xumayni ni si kashful asrar te loolu amu fa yaa ngi nii di wax ni lépp loo xam ne wax na ko dëgg la wax na ko si kashful asrar amu fa ay kalimaat yoo xamante ni dolli na ko si imaamul Xumayni ay jaad hadak yi kenn xamul ak naan ànd ak naan kashful asrar bind na ni Abubakar moom moo rey Fatimata Zahra amul si kashful asrar lan moo tax maanaam zaar wax yooyu noonu ngeen jël ko di si sukkandiku toujours di wax ay waxi fitna ay waxi musiba yoo xamante ni tey mari détaillé chia amul takfir yoruñu sax pas-pas boobu noonu ay diw yëfar la ndax gëmul lii loolu ne laa la wax wérul boo demee si téere xaas boo xamante ni ay ulama chia ay maraji chia kenn ku si nekk wax nga sa mawqif jàngale tere lii nga xamante ni moom moo di takfir tudde téere bi xurmatu takfirul muslimin xaraam na lool ab jullit taxaw di takfiral yeneen jullit beneen moroomi jullitam ci ay lu tolloog 70 ulama maraji chi a taxaw ñoom ñëpp dëppoo si loolu tere ko commencé ko si marji ayatullahi uzma Sayyid Ali Khamenei tere na ko ayatullahi uzma Sayyid Ali lu tuddati Cheikh Abdullah al Jawadi al Amili tere na ko Sayyid Muhammad al Husayni al Shahiri tere na ko ayatullah uzma Sayyid Muhammad Saïd al Hakim tere na ko ayatullah uzma al Cheikh Jaafar Subhani tere na ko ayatullah uzma al Sayyid Ali Sistani tere na ko
ayatullah uzma Seyd Moussa Chibri fi al Zanjani tere na ko ayatullah uzma Cheikh Lutfullah Safi al Golbaykaani tere na ko ayatullah uzma Seyd Mouhamed Ali al Alawi al Jurjani tere na ko ayatullah uzma Cheikh Mouhamed Fadilin tere na ko ayatullah uzma Seyd Youssouf al Madani tere na ko Cheikh ayatullah uzma Cheikh Hussein Muzahiri tere na ko ayatullah uzma ñaata si ay ayatullah yoo xamante ni te ñoo taxaw ñu tere loolu noonu si seen parce xaraamal ko dagaasi ko fële lu tax doo fëgg sëgg si yooyu noonu nga xool ko jullit ñi mën a nekk benn bu ko defee yooyu nga xamante ni ay xuraafaat la yu doon sànni ñu mën kaa génne si li nga xamante moo di fikra al muslimin ak yeneen yoo xamante ni tey dama ñàkk jot mais kon dinaa si toppante ak yow loolu noonu di jégalu bu baax